jëf mbokku internet Dakar People yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal di leen baalu àq di leen baalu àq di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek mbégte la ñuy am suñu waree jàkkaarloog yéen ci chaîne bi ngeen tànnal seen bopp muy Dakar People. Comme ni mu koy defee tey nag ñu ngi fi nga xamante ne mooy Parcelles Cambérène c'est si koo xamante ne kenn la ci ñun muy Gora Mbaxal ku ne Gora Mbaxal ne Parcelles ndax li may fa dox rek moom Parcelles la ko ñor mbëri Parcelles yi ku ci am combat day ñëw taxawu la jàppale la ba yàlla may ndam mu indiwàlle fi nga xamante ne mooy Parcelles kon nag waa Parcelles yëpp neen ñu ngi koy jaajëfal tey nañu dalal ko dañu waxtaan ak moom ci lu baree bari loo xamante ni mu ngi actualité Sam laa ci àndal saa su nekk moo ne ci caméra bi Aïcha tamit mi ngi ca wet ga waaye Aya saa su nekk mooy nekk si micro bi dama koy nuyu moom Gora Mbaxal jox ko mu nuyoo après ñu wéyee li nga xamante ni mooy waxtaan bi Gora maa ngi lay nuyu. waaw bisimilahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin maa ngi sant yàlla di julli si Baay Laay alayhi wa salaam di ñaanal njabootu ahlu bayti rasul sunu maam Duudu Maxtaar yàlla na ko fi yàlla bàyyi di ñaanal waa kër Serigne Touba sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na ko fi yàlla bàyyi waa Tiwaawan yàlla na leen fi yàlla bàyyi waa Njaasaan waa Ñaseen sunu mbokk chrétien yi di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg xam nga di leen dal yéen ñi nga xam ni yéen a yor Dakar People yow mi ak sa caméraman ak Aïcha May di rafetlu daal di leen déglu si intervention bu baax ngeen interview waaw yaa ma gën a xam ñoo ko fa am. Aïcha noonu la nuyoo moom Gora Mbaxal ñoo ko fa am macha allah Gora ku ne xam ne nag fan yi dégg nañ ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye am lu mu wax ne que day def li nga xamante ni mooy courant teg ko ci combat Balla Gaye ak Tapha Tine ku daan rek mu jox la ko en même temps tamit nee na chaque weer da lay fay li nga xamante ni mooy sa salaire noo gisee ni Aziz Ndiaye communiqué. waaw def naa si ay sorties yu bari su ma juumul parce que doxoon naa bàyyi naa si wax mais comme yéen moom xam nga wax ngeen ñaan ma pour ma kii manuma ko bañal quoi parce que tamit. li naan li waral coow li yéen la quoi démb la woon du tey waaw koroog bi combat Ama ak Modou amee yéen a ma déggoon micro ba tey mooy loolu kon yéen manuma leen bañal dara quoi mais wax dëgg yàlla bàyyi woon naa si wax. tey rek génn gis naa benn sortie ku mel ni Fadam ñu génn affiche su jox Fadam muy combat de l'empereur xaw ma nan kay xaw ma comme waa l'empereur maamu kii xam nga yenn ñàkk fayda lay nduróol wala ñàkk gëm sa bopp. xam nga man bi ma seetloo bi Modou waxee ni dootul bëre ak ay Balla Gaye ay Eumeu Sène boobu la waa géej waaye jëfuru boobu la Aziz Ndiaye jëfuru ba léegi nii xam nga te teg lu nga xam ni Sénégal ñoo ko giseel seen bopp li daloon Macky Sall moo ko dal contre Sonko suma juumul billaay wallaay talaay Aziz Ndiaye waaw li daloon Macky Sall ba mu naagu woon ba mu génn gaa yi bañ mu ne dangeen koy ñaan si njëkk ak yooyu looloo ko dal parce que bi mu génnee àdduna yëpp ñoo ko bañal ndaw bañ interview ay saaga nday ay lu ne loolu kilifa da ko war a moytu waaw bu koy teg nag bu ko neexee mu teg mais safatuwul parce que bi mu génnee wax ko ñëpp bañ waaw lu ñëpp bëggul nag bëggunu da ngay forcer nit ñi rek di forcer rek mais mooy loolu waaw man bëggatuma si wax ju bari sax parce que kooku man gaañ ay mbiram gaañ dama si doyal quoi waaw kooku bu man yaa ma gën a xam am na ay magu làmb nag yu waroon wax waxoon naa ko barki démb waxaat ko barkaat démb ñoo waroon génn wax mais malheureusement ku si génn sa diwlin sa door du ñëw sa ceeb du ñëw xam nga te tabaski bi sa wéef du ñëw xam nga yooyu la ñuy bañ mais làmb yi mu ngi koy yàq barki alxuraanu ko rafetul quoi billaay dañuy jéem a mel ni kuy sous-estimer Modou wala kuy tuutal Modou Balla Gaye bi mu daanee Modou moo ko ñaanal li ko Modou nii yaa ngi dégg fii ku ne wax na Modou mënul nekk roi des arènes Abdou Bakhoum maa ngi ko des muy génn moom it waxoon na ni Modou du nekk roi des arènes yàlla ni ko maay dogal def xam nga Balla Gaye waxoon na ni Modou doo musa nekk roi des arènes ci signature yàlla génn def ni ko yéen ñëpp yéen ay jaam ngeen da ngeen di sabablu rek man yàlla maay def yàlla def li muy def waaw yàlla nag buy taw ngay fobeere da ngay sonn rek waaw Modou bëri ko si mbaatal la buux mu dem buuxul mu dem billaay moo ko fa am mu leen di neex mu leen di naqari bu leen neexee ngeen teg maamaati maam wala ngeen indi déggoo ma de yu maam yi nekkoon mais mu leen di neex mu leen di naqari yàlla moo ko def billaay Modou moo ko fa am barke alxuraan beneen est-ce que nekkul tamit li Aziz Ndiaye wax day neexal li nga xamante ni mooy làmbam ndax boo xoolee Tapha Tine ki nga xam mooy Balla Gaye numéro 2 comme li wax day teg benn genre courant wala chaise wala kaan ku daan mu jox la ko sax weer mu fay est-ce que nekkul tamit day neexal làmbam moo tax mu waxee nag moom ku ne xam ne ne dafa yàgg créer lu bees. indil beneen question boobu doyal naa si du ma wax làmb jàmbur aw ma jotam billaahi wallaahi jàmm la xaw ma ko sax man sekkuma ak moom dara wax dëgg yàlla. amuñu lien wax dëgg yàlla. te sàkkuwuma ko nag.
sàkku comme ni ko nit ñi di sàkku pour jege ko pour xam ko. man Mansour Ba laay topp pour muy leer man parcelle laa am wër kuy wàll yaan daa fekk sa dëgg tëggul man wëruma Aziz Ndiaye wëruma Baye Ndiaye yaa ngi dégg wëruma keneen beneen kii man waa parcelle laay wër ak Cambérène Mansour Ba laay wër Mor Diouf promoteur laay wër Modou Baye Fall laay wër Ousseynou laay wër Ibou laay wër Ousseyn production laay wër ñooñ laay wër si promoteur waaw mais wëruma ay ku dëkk sa àll ba ma lay xalamal yéenal débat boobu waaye ci nga may wax. am na solo macha allah ki ñu dalal tey muy Gora Mbaxal bëgg parcelle loolu comme ni ma wax sànq rek mbëru parcelle lay tiitaroo waaye promoteur yi nga xam ñoo nekk biir parcelle ñoom lay tiitaroo ay ca Gora bu ñu jugee ci loolu ginnaaw bi Aziz Ndiaye communiqué Siteu tamit am na beneen révélation bu mu indi moom mu mel ne ni Aziz Ndiaye waxee moom it tontu na ko. waaw Siteu tontu na Aziz Ndiaye te wax na ko li am xam nga dama la daajal ban man bi mu nekk dama la daajal ban rek laa xam ne kii maratul dara nga yor nga nee yaa yor. nit ñi yorunu yow yaay bandi bi yaay wax lu am fu day am ñu lay daajal ban man xoolaat sa bopp billaahi wallaahi taalaay man su ma nekkee ni maa nekk si doon kaas yi ñu dem ba tegal ma ban damay xam ne nekkuma si doon kaas yi daw jàppoo si dara lan lay wax billaahi yow yeneen foofu waay bu may kooku bës émission bi waay mooy bës nag jamono ji moom nag mooy bës nag. na bës feneen ñu de yëgunu ko sax billaahi wallaahi barki alquraanu kat loolu làmb la yaa ngi dégg ku bëgg a buzz da ngay ñëw si làmbo wax man su ma waxoon fii léegi lu ñaaw wala lu ma bëgg buzz xam nga wala ma sumeeku yaramu neen déggoo ma ni dong léegi buzz bi topp ma waaw buzz dafa yomb si internet moo bari léegi waaw parce que internet léegi si poche la nekk muy téléphone moo tax buzz dafa yomb waaw man wutuma buzz yooyu waaw buzz sunu borom laay wut. mais loolu noonu CNG ban place la ci am. ndax bi loolu amee dégg nañ ki nga xam mooy Birasé mu ne loolu mënu cee wax. est-ce que noonu la war a wax. question yi nga ma war a posé. yi mooy question yi parce que yee da nga si jàll parce que Bira moo bees. xam nga gis nga su Birasé matul njiit. billaahi matul njiit yàgg naa dégg promoteur di kaas. billaahi si affaire u date parce que moom intérêt la. matul njiit. billaahi wallaahi kooku matul njiit. CNG bi ñu ko yor ki ko yor matu ka. matul ndaw. fu bari wàllu dat yi ku mel ni Alburax jox na leen 5 dates ci saison bi ku mel ni Makkan jox nañ ko 5 dates mais jàmbaar lu tax joxuñu ko ay dates Luc Nicolaï lu tax bëriwul date promoteur yu ndaw yi sax léegi mercredi la ñuy tëgg xool Mor taxawal na barki dem benn combat mercredi Milano Ousseyn moom mooy borom mercredi waaw Milano am date ba jël datam doonoon benn samedi ñu am ku jaar ci suuf joxe xaalis ñu nangu ko billaahi CNG ñooñ matuñu njiit may ñaan nguur gu bees gi ak ministre sport bu bees bi Birasé bëggatuñ ko doyal nañ ci moom waaw kooku baaxul barki Seydina Limam kooku moolul waaw kooku day yàq CNG yow boo njabootee CNG ñu ni la Aziz Ndiaye génn na def benn sorte ni empereur ñu ni loolu lu muy def Modou mooy roi bi nga ni damay nangu bu Aziz Ndiaye bu ko tegee dama koy nangu yow yaa njaboote yow boo li tax Balla Gaye nekkee roi des arènes CNG génnul ni Balla Gaye nekk roi des arènes li tax bu Eumeu Sène nekkee roi des arènes CNG génnul comme ni Modou Lo du roi des arènes Bombardier noonu Tyson noonu te ñàkk ngor ñu lay tam yow weesul ñu lay tam nga dem ba télé bi nga xam ni ñooñu lan wax ni ñoom nga àndal ñoo lay jox xaalis si lobby boobu nga bokk nga dem ba télé boobu di génn di wax si làmb waaw billaay Fadam piégé la ba dem na tey 2S démb di ko waxaat ni lii dama ko piégé mais bi mu waxee lii ak Birasé nit ñi dañ ko xeeb xam nga CNG li ñu fa war a lijjanti barki démb Ndiaye ndooy def na ay erreur ba yàqal làmb jàmbur delloowu leen borom làmba ji wala demu leen faji waa ji ngeen ñëw di wax si wax yi waxu ñàkk fayda yi ay empereur nag ay roi des arènes Birasé lii du sa rôle Aziz Ndiaye ak Mansour Ba da nga leen waroon woo si nekk waxtaan ak ñoom ni leen waxtaan leen kii bu dëggee empreinte Mansour na génne ni nii la moo Aziz na génne ni roi bi moo doo ko yor wala nii lañ koy doxale mook Mansour ñu wane ni benn lan mais yow nga dem njaaxaanaay parce que intérêt xaalis xam nga loolu baaxul billaahi wallahi taala xaalis day yàq xam nga nit ngor moo ëpp lépp si àdduna nit day am ngor xam nga ku amul ngor dañ lay teel a jënd
xam nga Siteu wax na ko barki dem sorti bi nee na am na ñoo xam ne bu ñëwee ñoo xam ne borom dëkk bi ñëw na dootuñ dugg si ay kii bi xam nga mu te man mënoon naa limal ay tour ni la ñii bu Siteu ñëwee duñ dugg jàmm gën billaahi ay journaliste xam nga ak ay promoteur duñ duggati jàmm gën ndax Siteu menacé na leen xam nga lii dafa ñaaw làmb ñun bu ñu tegee fenn ñun dañ war a booloo ñu fexe ba luñ ñu teg duñ si ko gis si ñun xam nga ñu rafetal ñu booloo Aziz Ndiaye Mansour Ba benn lan Modou Lo Aziz Ndiaye benn lan Modou Lo Balla Gaye benn lan Modou Lo Gris Bordeaux Modou Lo Ama Modou Lo Boy Niang mais lii ñu ni def dañuy séparé xam nga gars yi ay seytaane lan gars yi moolunu yenn gars yi ñuy def nii ñi def affaire yi rek ay seytaane ngeen ay naafeq ngeen barke alxuraan moolu leen waroo leen def lii da ngeen war a boole sàmbale làmb ji yéen a siy tedd man góor a tedd làmb teddalu ma man aw ma si làmb dara làmb dama si sonn mais aw ma si dara te utuma si dara waaw man làmb fayu ma làmb daf may pertal sama temps day yàq sama xaalis mais yéen ñi si ay bailleurs di génn ay millions di jël di ko dëgg ay mbër di def ay journée yéen CNG waru leen xaajale waroo leen xàjjale CNG tamit da ngeen war a yamale waaw CNG li ñuy def teguñu ko si yoon CNG matul njiit waaw problème yi ngay dagg mbëri fii nga waxoon mbër bu ñëwul signature da ngay dagg 25% si reliquat am xaw ma 15% si reliquat am delloo ko promoteur yi ñaata année mbër ñëwul signature nga dagg leen te da nga koy dugal sa poste biteel yi booy di dugal da nga leen di dagg doo leen si wax xaalis bi fii la leen Diomaye Faye jox 52 millions si drapeau chef de l'État est-ce que yow yëg nga ko yow xool yow mi bokk si làmb yëgoo ko te duñ génn sagal président bi xam nga ni président bi ñu defee sa drapeau chef de l'État génn na 52 millions tekk si table pour drapeau chef de l'État fële sa Mbour mais kenn yëgu ko ay millions ngeen tëdd si ngeen yaakaar loolu da ngeen di dem barki Seydina Mohamed bu leen jigéen ñu xam ne ay mbër ngeen xaalis dina leer nañ boo leen lekkee fii alaxira am na CNG ñoo yàq làmb tey ñoo yàq làmb suba fu ma woo ma wuy leen man doo leen ma ajje du keneen ak keneen doo leen ma aj man damay wax ba mu neex def lu ma neex doo leen ma def dara man làmb fayu ma yow koro bi Modou Lo daanee Boy Niang ma jox ma may leen si dara Modou Lo dafa gaañ si loxo ñu dugal ko biir CNG di ko faj médecin yi Bira Sène woo jabaram appel vidéo jox ko Modou Lo ak doomam naan ko roi bee ngi nii naan te yow yaa taxawoon ni Modou Lo mooy roi jox ko wax sa doom yaa ko waxoon sa doom par téléphone vidéo Modou di faju di ngay wax muy wax ak say doom ngay profité di neexal sa sëy xam nga ñun duñu ay ngaaka yaa ngi dégg di profité si roi bi ñun duñu ay dof sa yooyu ngeen teg noonu da ngeen koy tegal ñeneen foo ma woo ma wuy la fu la neex demal billaay wallaay tàllaay foo ma woo ma wuy la lii dafa ñaaw xam nga waruñu génn naan ay nii di dëggal nit ndax xaalis waaw parce que xam nga korompe bi leen jëkk korompe mooy dem ba biir alburax la leen wooye biir alburax ngeen dem ba biir alburax ngeen waxe fa li ngeen di wax loolooy corrompe dëgg loolooy yéen da leen sexal waaw mais nag malheureusement ñun suñu ngor ñoo ko moom ñun ngor lañ am ngor la ñuy demee waaw bu naree jaay suñu ngor yàlla nañ dee si bis boobu bu naree ànd ak nit ndax xaalis yàlla nañu yàlla rey ñun dëgg lañ ànd ak nit Parcelles Mansour Ba laa àndal tey moom laa àndal suba bu deful lu dul yoon dama naan ko Mansour dafoo yoon Mansour kenn dégg ko muy classe kenn wala muy jël avance su jàmbur wala ku mbër da koy woo ni ko dama bëgg bëre ñu ko Mansour ne da nga yor avance mu ne la waaw dama bëgg su ma gi Mansour ne bépp mbër bu yor avance su jàmbur du ma la tëggal képp ku may tëggal du yor avance su jàmbur Mansour Ba rek laa gis mu ko fiy def xëccoowul taawul Modou Lo moo ne ñun lay bëreel waaw Modou Lo dem may sans rakam muy Ama jóge fa contre Luc Nicolaï la mu jóge fa may Boy Niang si makkan mu ne jàmbaar laay bëreel fi ma dëkk ngeen di doo leen ko nangu mu leen di neex mu leen di naqari seen xool di bundaandaat Modou Parcelles lay bëreel te Siteu Modou mooy combat royal bi force bara force lu leen neex wax leen lu leen neex dem leen seen xaalis ngeen di perdre seen temps Modou la yàlla def roi bi ñaari yoon jox nañ ko ñetti yoon kay Eumeu Sène solal na ko Ama solal na ko Boy Niang jox na ko ceinture bi xanaa lii deex na waaw loolu kenn waxatu ko. ay ci am na solo macha allah Gora Mbaxal la ñu dalal tey ki nga xam nee naa la macha allah moom léppi parcelle moo ko ñëw mais Gora pare soo déggee cadre li nga xamante ne mooy li ñuy def des fois làmb dañuy indi li nga xamante ne ni mooy leeral bi des fois duñ ko indi ndax gis nañ làmb ji passé tamit li nga xamante ni mooy wàllum kii bi indiwuñ ko comme ça bu mbër daane ñu xool ba xam leer na wala leeru. waaw da nga naan vaar nii. VAR am na sax de mais grand combat yi leen koy indi loolooy wan ni CNG liggéeyul
xam nga ay grand combat ñooy fay xaalis yi ay ñooy fay laa du yoon VAR bi dafa war a ñëw combat yëpp ñoo yem écran bi dafa war a ñëw xam nga écran bi dafa war a ñëw parce que gis nga làmb buñ ko bëggee doxal mbër bu ndaw bi licence 10 000 lay dagg mbër bu mag bi licence 10 000 lay dagg mais da ngay gis nit ku bëree ba pare daan xam nga toppaat si di daw te bu dee mbër bu mag sur le coup la ne Ama Modou Lo dañ dem VAR mais lii dafa ñaaw Sa Thiès Eumeu Sène gars yi dañ dem VAR mais lu tax yeneen combat yi kon fils de Lirou bi mu bëri lu andiw nu VAR Diop de di champion Siteu bu Ngor di indi lu mbër bu mag dul indi Siteu bu Ngor li muy indi Sa Thiès du ko indi Diop de li muy indi Eumeu Sène du ko indi ngeen jël ñoon defal leen VAR ay Modou Lo defal leen VAR yéen ngeen yaakaar noonu CNG dafa yàqal làmb defarul làmb man samay wax du neex xam nga VAR fépp la war a ñëwee écran bi dafa war a ñëw mbër bu mag ak mbër bu ndaw promoteur bu mag ak promoteur bu ndaw loolu ngeen parce que promoteur li ñuy dagg licence moom la promoteur bu mag bi dagg licence mais lan mooy problème bi xaj ak seen bi xam nga dëgg la nag bu ñëpp tolloo woon am ñu génn seen cër mais làmb dafa am foo xam dafa war a équilibre yaa ngi dégg waaw. ay ca VAR bi dafay am solo ndax boo xoolee li góor a wax rek mënuñu wax ne que combat yu mag yi nga xamante ne mooy am VAR bi day ñëw mais boo xoolee combat yi ndaw yi nga xamante ne am na du ñu gis VAR te loolu dafa war a mën a ñàkk combat yëpp la ñu war a yemale ndax licence bi Balla Gaye dagg moom la Diop doo dagg moom la Siteu bu Ngor dagg dañuy indi VAR yi parce que am na combat yoo xam moom la Modou Lo dagg am na combat yoo xam duñu indi VAR te jaaruwul du yoon kenn rafetlu ko mais noo gisee Siteu Modou Lo waaye démb dem na ci tarkindaay loolooy combat bi ku Siteu Modou Lo ngeen war a dem jox micro bi ngeen bàyyi ay Aziz Ndiaye lu mu wax ak ay CNG lu mu wax ñooñu amuñu njariñ si kii bi wax ji mooy Siteu Modou Lo man loolu laa bëgg ku ma koy laaj njarndem bi Siteu war a tarkindaa bi war a jóge januar waaw combat royal bi war a jóge januar Modou jóge parcelle yaa ngi dégg 1 ba 26 xam nga Cambérène Ngor Wakaam Yoff ñëpp dar ko xam nga mu war a jar rek tarkindaa yi loolooy njarndem bi loolu ku ko bëgg da nga koy wuti xam nga loolooy combat bi xam nga combat bu metti la combat bu neex la tarkindaa yi dinañ wax yaa ngi dégg nante yi dinañ wax waaw parce que Modou xam nga ay nante la yor billaay walaay taala yi du yomba de waaw Siteu du yomba de li ngay foog noonu toog États-Unis nii du yomba déggoo man la du yomba lébuy dugg nañ si du yomba dugg nañ si nii commencé nan bi Siteu waxee laa woo lébu yëpp waaw woo jaraaf yëpp billaay tuur yi génn nañ yëpp du yomba de waaw bu waa jonwaar ñëwee waa lébu yi génn parce que maam yàlla foo leen ko teg fa laa kaa teg du yomba de garaaw la maa wax. mais góor dégg nañ si mu ne combat bi combat la boo xamante ne bu dee doole moo ko ëpp Modou Lo bu dee bëre moo ko dàq te jour ba dina ko humilier duma ko daan ko bi nga dégg si communiqué. waaye loolu mbër yëpp wax nañ ko Modou Ama Baldé fii la ni Modou jugal maa la ëpp doole signature daw nii daan nii su ma yëgoon su ma xamoon nii nga mel du ma def si doole si da amul doole bu mu ëpp Modou li lekk la Modou lekk li muy naan la Modou lekk mais Modou ko expérience dàq bëri ëpp ko doole bokkunu day bëggal ay supporteram tarkindaay lay simbal ni ama ñoom loolu lan si am simba gaynde lan xam nga dañuy solu 5 heures 19 heures ñu summeeku loolu lan si am ñoom ay gaynde lan waaye bàyyi ma nga ama gën a tàng se waaye Siteu booy ñaa moo dàq bëri Siteu Modou waxul lool de ama moo gën a metti Siteu barke alxuraan Modou ama moo gën a metti Siteu xam ngeen li ma leen di wax pression bi fi mu toll police am na si kaso am na si lu ne am na si nga xam lan mu Siteu sunu fils la Siteu fiisu Modou Lo la pour muy leer moo doo ko may xaalis may leen jabar xam nga nanka la rek bu nu yàkkamti waaw boo yàkkamtee da ngay fot de nanka rek Siteu billahi boo yàkkamtee da ngay fot jël sa temps yaa ngi États-Unis di seetul ba mu neex boo ñëwee ñu daan la waaw après nga ngénteli topp si yaa ka fa am Modou ku mu jàkkaarloo nga jox ko cër jaru muy baab naan ay cër Modou ku mu jàkkaarloo nga jox ko cër Modou du wax luy dépassé yaa ngi dégg yar na boppam ku mu taxaw da lay jox yar l'islam koo ku mu taxaw nga jox ko cër laay wallaay Balla Gaye moom gën a garaawoon fii jox na cër moom Bombardier noonu si da day joxe cër bi force la ñoo ko fa am ay duna ay carkindaa ay curkindaa la ay curkindaa la bii nag ay curkindaa la roi bi la nam nooy gisee roi naan tarkindaa nga dun benn roi dun benn tarkindaa ay curkindaa la ñun ñooy lépp ñooy waaye ñun romb ñun ñooy nante yi ay nante lañu
ñun ay tarkindaa mooy nante ñun ñooy nante yi dañuy forcer rek ñoom di barrage bi nii waaye góor gu dëgër gu mag góor gu dëgër gu bu ne ñun lu nu am non waxuma du góor du nangam mais ñun ñooy lépp barki yàlla ñoom man ñoo ba doole ñooy daan moo yor vaar am na te li li Modou Lo wax ne day teg roi bi parcelle waa parcelle xamal la laay xalaat ki si topp mooy tafaatin bu neexee fas ba daan Balla Gaye loolu la ñuy lijjanti mais du Siteu Siteu teg nañ ko bopp waaw bàyyi ma waaye yow ñun man Mourou ba mu yàpp moom li muy daj nii kat moo koy daj ñu ne jàmbaar Mourou li muy daj moom li muy entraîné toog suuf si nii di rayante Mourou day entraîné sax samedi waaye Mourou la ñu yàpp Mourou yàpp nu tey Mourou xam na li mu bëgg xam na lay supporter mu bëgg Mourou bu démb doon tay nga xam lamb rek a teel a kii rek fa teel a dugg si ay moromam rek billaay yow waaw. macha allah am na solo ñu dalal tey Gora Mbaxal ñu may la nga dugal. mooy ASC Cambérène bii ngay gis mooy mooy Ligue 2 lañ yéeg waaw je suis le vice-président de l'ASC Cambérène man Gora maa topp si président bi maillot yu bees yaa ngi nii yaa ngi dégg muy un supporter un maillot comprendre nga maillot ñu ngi koy jaay 10 000 pour Ligue 2 bi la lundi la ñuy fubal suñu dernier match ñu ngi woo ñëpp nag xam nga ku si bëgg moo contacter rek ñu jox leen ko ASC Cambérène Ligue 2 leen yéeg waaw merci Ligue 2 leen yéeg un supporter un maillot moo tax ngeen fekk mu fii si Cambérène foog ma jàllale ko di ñaan nag Ligue 2 bi ñu yéeg yàlla na si yàlla defal ndam xam nga di ñaanal staff beeg ñëpp ak Cambérène yëpp yàlla na yàlla taxaw na. ay ci am na solo maye daal loo ci mën a dégg te maye moom rafet na moom. merci gis nga waaw Chine la jógee Jack confection Jack moo defar maillot yi waaw may ay loisir équipe bi 20 loisir yeneen ñi nag dañu ko wàññil pour ñu jaay ko am si dara Jack confection mu ngi nii xam nga 359 70 70 Jack confection ku ko xamul dégg na ko sama waajoo yaa wóor bilaay yow borom écho non kenn du moom si mim réew Jack rek man Jack rek laay topp xanaa doo xulli am na solo nee naa la tey ndaanaan la ñu dalal jàmbaar la ñu dalal xareb Parcelles bi la ñu dalal waaye xareb Cambérène bi la ñu dalal muy Gora Mbaxal Gora bu ñu jógee ci loolu day ñëw ci li nga xam mooy problème mu ndate bi ndax ku ne xam na ne temps yi moom réseaux sociaux yaa ngi toj boo xoolee ndate ak Mario seen sëy bi gis nga ci lu mujjee dóor na ko nee na ëmb na avorté na ñaari yoon tey boo déggee cas boobu en tant que koo xamante ni am na jabar kuy ndate mooy xale bu jigéen bi doon def seen petit gàll ndate non man xaw ma ndate de non man du ma seetaan lu ñaaw xaw ma kooku de laaj ma làmb wala politique nga may laaj ay ndate xaw ma ndate. mooy femme bu ñuul bi rek tam rafet nii rek tam jotee jëkkër ji Mario Mbaye moo ko taxoon tam jotee góor di dóor jigéen en tant que koo xam ne marié nga am nga jabar looy wax ci loolu. loolu xaw ma kooku waaw man ku ma xamul dooma si laaj ma lu ma xam man ay vie privée jàmbur du ma si dugg. loolu privé amatul parce que génn na ba ñëpp xam ne wax na en tant que ku am jabar nu gisee góor goo xam ne day dóor jigéen. xanaa amoo beneen question. am naa beneen question waaye loolu mooy actualité. dama lay mbëkk de. waaw noo gisee góor guy dóor jigéen am nga jabar. amoo question damay jug de. ci góor guy dóor damay jug de. xale gu ñuy dàbb seen jabar yi di dóor rek. la ñuy topp. laaj ma leneen. ndeysaan xam naa ni mu forcé macha allah muy góor a jàmm dëkk ci nga xamante ne mooy Parcelles daanaka macha allah boo xoolee lu ci Parcelles loo xam rek lu ci am combat dañu mën a taxaw la jàppale la def ak yow li nga xamante ci li nga nekk yàlla may la nga gungewaat indi nga xam ne si biir góor a bu dee ko ku ñu tëj rek noo gisee actuellement ni làmb ak non wax dëgg yàlla làmb mu ngi loolu neex baax franchement xam nga boo xoolee korog combat Eumeu Sène kële saa gars yi tëjoon nañ làmba ji mais ren dem bas yaa boole si lu si bokkul xam nga dan ñoom ku moom kii bi rek ñu bëgg a nga xam nga soow mi neex na rek ñu bëgg a yëngaleek ak tànk xam nga digg ñu mooy loolu rafetul yaa ngi dégg mais bis yu neex jaar na fi kon fastafurla Franc Bombardier combat yu neex la xam nga mooy loolu combat yi daal ñu ngi neex làmb jee ngi neex Franc tamit dañ ko war a jox Eumeu Sène ñu bëree Eumeu Sène ñi naan ko ay Franc ñi naan la ay Franc dafa teggi ndawal ak ay lim lay wax du lool ñooñ Franc dafa ngeen ko musa ba yéen xanaa seetaan leen Balla Gaye Tyson xanaa seetaan leen Yékini Balla Gaye
Franc musul dugg privé jàmb wala mu saaga wala mu wax lu ñaaw yéen a ko bëgg a dugal fu mu duggul yéen a ko bëgg a gaafal mais Franc il communique bien yéen yaa ma wax lool de yow laa ko dégg de moo tax man ku ma wax la rek gars yi yaay gars yi yow yaay gars yi ni muy communiquer baaxul. yow yaay gars yi ndax bëgg bu mu tax mu dépassé ko ci benn. dépassé wu la ma seen boo ñëwee Franc làmb ak yow daan la xam nga ñëwal ñu fay la ay millions nga dugal sa kër. ñi naan la ay Franc baaxul communication ñoon du la may 1 million billahi wallahi tallahi koroog ki ngay àndal lañang lu rafet la wax waa ngi dégg kooku mënal na la dara xam na ne lii sa passion la dama nga jël Franc nga bëri loolu nga fi am ñu fay la xaalis mais keneen ku naan la ay Franc day communiquer lii ay lii Franc ñaanu la da ngeen di liggéey te Franc du ay Sa Thiès bi lay neexal ba nga ñëw làmbaja neexal la nga daan ñun ñu bëgg lu yomb lu ñuy liggéey dañ si was lu àq da ngay boo jotee da ngay jot lu metti dañ lay communication dañuy metti làmb day metti loolu nga fi am de Franc rek njaago or bi kooku du bàyyi kenn xaar naa la yàlla képp ku dayeeg moom day dayeeg yow làpp la Franc njaago bi doo xool loolu du combat bu ma waxu Sa Thiès waxu keneen bu ma waxu Sa Thiès non non bu ma waxu Sa Thiès waaye Eumeu Sène Franc Balla Gaye Franc Eumeu Sène yooyu ay làmb bu pare nga bëgg a yàq xew mi di indi leneen waaw wala boog waaye yow maa la bëgg waay yow maa la fonk waay looloy combat bi Franc Eumeu Sène ba Gora Sock Forza ñu ngi jaale au passage Gora Sock papam dafa génn àdduna maa ngi koy jaale Gora maa lay ñaanal xam nga yàlla na la yàlla mooy xolu muñ xam nga li ma la wax yàlla dimbali la sa papa jooju yàlla na ko yàlla yóbbu àjjana yi gën a kawe Modou Lo dem na fa jaale mook ñoom gaay yi mais dafa fekkoon ma liggéey ñu ngi rafetlu lool di jaale Gora Sock bu baax nit ku baax la bëgg mbokkam bëgg waa Cambérène yëpp jox nañ ma seen jaal ñu ngi lay jaale waaw sa waaj neen nga dagg dafa bari daggal. merci beaucoup kontaan nañ ci waaw sant ak ngërëm ñeel na leen di gërëm ñëpp nag di gërëm Mansour Ba le PDG de Jàmbaar borom combat royal bi Papa Sow maa ngi koy gërëm bu parcelle baaxee moom la 100% parcelle bu tëgëree moom la Père Ba kenn du yow si mim réew sunu papa jooju xam nga di gërëm Papa Gueye xeer assurance maa ngi lay gërëm Papa Gueye xeer xam nga Assane Ndiaye terrasse ñëpp maa ngi gërëm jabaru Mansour Ba ñoom Soda xam nga may ba jabaru Ibuka ak Aïcha Vieux maa ngi gërëm ñëpp seen yaay xam nga mère Camara gërëm bu baax waa kër waa Cambérène salaay sama xarit xam ñëpp naal maa ngi jégal di gërëm waa Gàlle ba waa Gàlle président Papa Ndaw yaa ngi dégg ñoom Tiche Thiawlaay Njaga Issa Lay Fabso Baye Ousseyn xam nga Sóora gaa yëpp daal xam nga ñëpp daal gërëm naa leen Cambérène aw ma seen fay seen taxawaay yàlla na yàlla jàppale Dakar People te kaw sa kanam yéen a ko fi am maa ko fi am ñoo ko fi am. noonu la tàggoo yéen a ko fi am maa ko fi am ñoo ko fi am Gora Mbaxala wax loolu. parcelle la ko jox promoteur parcelle yi ñoo ko ñor waaye buñ ko soxlaa rek day yomb ndax ñun ak moom dafa yàgg du tey démb la woon kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la jéggalu nag ci temps bi di la ko xam ne nag jot amul temps amul waaye moom suñu nit la suñu waay la ci ñun la bokk merci beaucoup Gora kontaan nañ jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal Sam laa ci àndaloon moo ne ci li nga xamante ne mooy caméra bi saa su nekk ayaa lañ ciy àndal moo ne ci micro bi ñu ngi jaajëfal ñëpp di kontaan ci ñëpp jox ñëpp dig daje wax ba beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb jërë ngeen jëf